الأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi ñuy déglu dinu teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu xam ngeen ni noo ngi ci weeru tedd muy weeru koor weer woo xam ne weeru yërmande la weeru njëggal la weeru gore la ci safara koor di ponku ñetteel ci ponki islam ci bunu ko tegee ci hadisu abdullah ibn umar radiallahu anhu bi mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni buniya al islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadana wa xajjil bayti bu ñu ko tegee ci xadis boobu rek dañuy wax ni kon koor mooy ñeenteelu ponk ci ponki islaam yi mu doon lool sax na ci alquran farata la ju sax ci alquran sax ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yépp yi dëppoo ci war gemu war moom weeru koor sax na ci alquran ngir sunu boroom ma wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun sunu boroom moo wax ci alquran ne yéen ñi gëm dañoo farataaleef ne ci yéen woor ni ñu ko farataale woon ca ña leen jiitu woon ngir ngeen amuk ragal yàlla bu dee ci sunna moom laa waxoon léegi muy hadisu ibnu umar radiallahu anhu bi nga xamante ne muttafaqun ala sihatihi la mooy dëppoo nañ ci ni wér na mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni buniya al islaamu ala xamsin islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaa zaka wa sawmi ramadana wa xajjil bayt ibnu umar radiallahu anhu jël na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni islaam ñi ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy seere ni yàlla rekk buur muhammad ab yonenteem la ndawam la lu mu yónni boo seere loolu bu ñaareel bi mooy julli ji juróom bu ñetteel bi mooy weeru koor bu ñetteel bi mooy joxe azaka bu ñeenteel bi mooy weeru koor ak aj néeg ba aj kaaba ga juróomi ponk yi ñooy ponki islaam kon koor mi ngi taxaw foofu ci ñeenteelu ponk bi bu dee dëppoo gi ci boroom xam-xami diine yi dëppoo it bu jëkk ak taya ci yam kenn mës sa gis ko wuute ci waru weeru koor jullit yëpp dëppoo nañ ci ni weeru koor lu war la farata la ju suñu boroom farataal ci jullit yi lan mooy koor koor bu ñu ko waxee as-sawmu ci làkku arab mooy téye sa bopp ak fegu bañ a def nangam lépp loo téye sa bopp bañ ko def rek loolu maas na ko tuddee koor dañuy wax ni saama xanil kalaami mooy téye boppam bañ a wax ni suñu boroom waxee ci suratu Maryam di nett li wax ju sayyidatuna Maryam waxoon muy inni nadartu lirrahmani sawman mooy dama neser ak noppi yaani sumtan xanil kalaami maanaam téye sa bopp bañ a wax jooju képp rek des na ko tuddee as-sawm woor nag ci sharia mooy téye sa bopp ci bëccëgu weeru koor bëccëg bépp bañ a jëf leen lu lay dogloo ànd ak yéene tàmmulee ci fi fajar xare bu bi jant bi sox koor dafa am ñaari ponk ci ni ko Malik yoone yi di waxe ci ngërum imam Malik koor ñaari ponk di ci am na sax ñeneen ñoo xam ne ñoom benn ponk boobu képp la muy téye sa bopp ba du def lu lay dogloo waaye ci ngir mi ñu nekk daal koor ñaari ponk la muy yéene ak
téye sa bopp ba doo def lu lay dogloo moom la sëriñ bi wax ci téeréem boobu ñuy tudde tasawudu sigaar ba muy wax faratay koor dafa wax ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani sunu koor am na ñaari farata amul dolli amul wàññi niyatuna wa kaffuna ham muftiraat mooy yéene ak fegu walis lépp lu lay dogloo li wajhi baaqin mutaimin bi tayibaat ngir jëm yàlla mi nga xam ni dafay lele ca ñam yu tey jamono juñu ko war a def koor dafa am wenn weer ci at mi muy shahru ramadan waaye bu weer wi dugg see it jamono ji nga xamante ne ci la koor gi tàmbali ak fi mu yem ci biir weer woowu mi ngi tàmbali ci fi fajar fenke booba jant bi sox loolu it li cëslaayam ci alquran mooy li sunu borom wax ni wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr déedéet lekk di naan booba wëñ gu weex leer ngeen xàmmee ko ak wëñ gu ñuul ci fajar gi waaye loolu lépp nag kinaaya la ci lam jublu rek mooy leeraayu bëccëg bi ñu dem ba xàjjale ko ak ñuulaayu guddi gi rek moom la dàkkentale alxaytul abyad wal xaytul aswad kon koor mi ngi tàmbalee ci fi fajar jotee ba fi jant bi sox waaw bu dee ci réew yi nga xam ne nag ñoom bu ñu xasee jant bi dañu koy gis lu mat juróom benni weer guddi gi it bu xasee ba tàmbali juróom benn weer yoo xam ne duñu gisul jant ana ñooñu ni ñuy woore ñooñu ba tey boroom xam-xam yi li ñu wax ci seen atteb koor mooy dañuy natt réew ma leen gën a jege réew ma leen gën a jege te jant bi dafa fenk dafa sox ñu nattale seen koor ci noonu di jàpp heure yooyu di ko woor kon loolu mooy li nga xam ne moo aju ci jamono ji ñu war a woor bu dee kuy gis ab jant bu jant bi bu fajar fenke booba jant bi sox bu dee ka ko dul gis mën naa natt ci réew ma ko gën a jege tey gisub jant muy natt ci seenu fajar ak seen jant bu sox koor nag kañ lay war mu ni koor weeru koor dana ware benn ci ñu gis terutali bu fekkee asamaan si dafa leer nañ ñi wuri amul benn niir bu ci nekk bu fekkee nag dafa niir mbaa ab pënd nekk ci asamaan si ba tax mënee su sa gis weer wi loolu kon dañuy matal weeru baraxlu fanweeri fan moom la sunu borom wax ci alxuraan ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu mooy ku ko ci gis rek na woor ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi mooy dee leen woor bu ngeen gisee terutali wori ci bu ngeen gisee terutali waaye fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana salaasina bu fekkee nag dafa am lu nii aw niir wu dox seen diggante ak gis weer wi wala muy ab pënd bu dox seen diggante ak gis weer wi kon mottu li leen limu baraxlu muy fanweeri fan kon loolu mooy sukkandikuwaay bi ñu sukkandiku ci ni weer wi nii rek lañ koy saxale muy gis ko mbaa nga mata fanweer koor ana kan lay war na woo koor mi ngi war ku baadix mooy ku majeur magum jëm moo xamante ni baadix na ba noppi doon boroom xel nga xam ni kon koor warul gone bi nga xamee ni majeur na it bu fekkee amul am xel nga xam ne dof la ba tey koor du ko war bu xamee koor du ko war muy kiris boo xam dafa koy tàggale ak i akum xelam ba tey koor du ko warate waaye ki nga xam ne it dafa mu teew ba noppi wér nekk ci ab dëkkam ba noppi ànd ak wér kooku ba lay war bu fekkee ni amut lu ko teree koor waaye bu fekkee ku tukki la léegi wàccee nañ ko ba yeneen jëmmi jamono ngir li sunu borom wax ci alquran ni fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar kon moo tax wér gi ab sart la ci teew gi ci sab dëkkuwaay it ab sart la ci mu war la waaye boo wéradee mën ngaa bàyyi ba yeneen jëmmi jamono bu fekkee da ngaa tukki it mën ngaa bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono nga fay ko bu fekkee dara jotu la te tukki woo waaye am na lu la teree woor mooy ngant luy dal jigéen lu mel ni wasin mbaa mu jës regal ba tey kooku koor gi daf koy wàcc
weer wi nag nu muy saxe mu mel ni boroom xam-xam yi wuti nañu ci nit ñi saxale weer wi indi nañ ci ñetti xeeti wax ba ci jëkk mooy mbooloo mu bari gis ko mbooloo mu bari moomu nag bu dee mbooloo mu baree bari moo xam ne mënuñoo takkatoo di complot di fen dal buñ ne gis nañu weer wi waa barab sangam ne gis nañ ko ñeneen ne gis nañ ko ñeneen ne gis nañ ko mu doon mbooloo yu bari yoo xamante ne mënuñoo takk su ci fen ñooñu duñ ca sartati ak maandu te ak ñàkk maandu comme mbooloo mi noonu la bari rek dañuy jàpp ni waris naa woor ñaareelu li tax ñu war a woor mooy ñaari way maandu ñoo xam ne xam nañu seenu maandu te saxal ni ñoom gis nañu ko bu boobaa des na woor bu dee weeru korite it ñaari way maandu yooyu ñu saxal seenu maandu te buñ ko gisee des nañ sukkandiku ngir wari bu ñetteel bi mooy benn waay bu ko gis boo xam ne ku maandu la kooku koor gi dana doon farata ci àqam moom mën naa woor bu dee woor it mën naa wari moom jëm boppam ak koo xam ni wax na ko ko te kooka dawul sonne mbiri weer wi waaye bu dul loolu maanaam kenn nit képp ku maandu du tax mu mën a woorloo mbooloo mi mbaa mu wóoriloo leen waaye moom ma ko gis nag moom jëm bopp moom day farata ci moom mu woor bu dee weeru korite it day war ci moom mu dog moo koo xam ni dawul sonn ci mbiri weer wi ba tey bu ko waxee mën na caa sukkandiku waaye ku daan sonn ci mbiri weer wi di ko gëstu sax léegi gisu kenn nit du ci sukkandiku ba tax mu war a woor waaye kenn kooku nag ñu wax ni bu ko gisee te doon ko maandu kenn kooku sartuñ ci mu doon góor mbaa mu doon asgor léegi kenn comme doon rek baax maanaam teg rek lañ sol waaye imaam nag bu fekkee moo gis weer wi kooku moom dafay war ci nit ñi ñu woor ñu dellu di wax ni ba tey teru weer nag du saxe ci waxi boroom xam-xamu biddiw ki ko xam jàpp ni weer wi bis sàngam la war a dugg bis sàngam la war a génn nga xam ci ay xam-xam la ko teg kooku weer wi du saxe ci ay waxam ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax weer wi dafa wax daf ko aj ci ngeen gis ko suumoo li ru'yatihi la wax waaye waxul li wujudi waxul ni bu fekkee mi ngi ci jaww ji ki nga xam nag moo am xam-xamu falak bi mën naa am lu ko leer ci weer wi mi ngi ci jaww ji feeñ na tey ji waaye ci kaw ñàkk koo gis woor du war nit ñi ak donte li muy wax wér na kon jëfandikoo xam-xamu biddiw ci wàllug weer doonte wér na it ci wàllug sharia kenn du ci sukkandiku ngir saxal weer wi weeru koor mbaa saxal weeru korite loolu moom mooy li ñu sukkandiku ci ngir mii nu nekk muy ngir ñu am Malik ci li nu xam waaye nag teewut boo demee ci téere bu ñuy wax bidaayatul mujtahid te ibnu Rushd taalif ko nettali na ci jële ci ku ñuy wax ibnu Surayj mu jële ci imam Shafii radiallahu anhu mu wax ni koo xam ne ci xam-xamu biddiw la daan tegtaloo ak di tegtaloo ci wàcc yéegu ko weer bi wàcc nëbbatu ko weer bi feeñu weer bi kooku bu ko leeree ci xam-xam yooyu mu daan sukkandiku ni weer wi tey jii daa war a feeñ kooku mën naa sukkandiku ci xam-xam boobu ba woor te boobaa koor googu dina ko doy loolu kon sax na ci ngërum Shaafi'i yu ñu wax ni ñoom boroom xam-xamu fëlëk te mooy xam-xamu astronomie mënees na cee sukkandiku pour di woor ci boo amee lu la leer ak donte weer wi feeñ gisuñu nit ñi gisuñu ko kon loolu waaye la ca sax ci sunum ngir na ñun mooy ni xam-xamu fëlëk deesu ci sukkandiku ci woor deesu ci sukkandiku ci wote waaye nag sax na ci ngirum imam Shafii radiyallahu anhu léegi wuuteeg fenkukaayu jant yi nag bu amee nuñ ciy doxe mu ni ba tey loolu boroom xam-xam yi lañ ca wax lu mel ni nit ki nekk fii kii nekk Afrique kee nekk Asie kee nekk Australie kee nekk Amérique sore googu léegi ndax dana tax ñu dëppoo ci bu ñu gisee weer wi fii mën a woor fépp wala fokk ñenn ñu ne dañ koy gisee seen bopp loolu am na ci boroom xam-xam yi wax loolu ba tey ñaari xalaat la ci fuqahaa yi indi ci ndax dañu war a woor ñenn déedéet waruñoo woorandoo maam jullit yëpp dañu war a woorandoo ci buñ ko gisee ci benn waxtu ak fuñ ko mën a gis ndax dañu war a woorandoo wala wër si demee noonu loolu ñaari xam-xam ñaari xalaat moo ci am yu boroom xam-xam yi indi léegi xanaabila yi ak xanafiye yi mooy ñi topp ngirum imaam Ahmad ak ñi topp ngirum imaam Abu Hanifa ñoom dañoo wax ni jullit yi yëpp buñ ko gisee fenn képp ñëpp war nañoo warandoo fenn buñ ko gisee ci Amérique jullit ya nekk ci Afrique ak ya nekk ci Asie ya nekk ci Europe ci am ñëpp dañoo war a woor bu fekkee ñu wér gis nañ ko mbooloo gis nañ ko foofa
wala ñaar ñu maandu gisandoo ko foofu ñoom dëppoo nañ ci ni bu ko ñenn képp gisee ñëpp dañu war a wor loolu kon xanaabila yi ak xanafi yi dëppoo nañ ci xalaat boobu duñ ci nee na ñoom nañ duñ ci xoolati léegi ay penkukaay yee bokk ak bokkuñ jege nañ wala jegewuñ loolu seen yoon nekk ci bu ko yenn jullit gisee te gis ga wér ak fu ñu ko mën a gisee continent bu ñu ko mën a gisee waa fu ab jullit nekk ci àddina bi war ngaa woor loolu mooy xalaat bi xanafi yoon yi joxe ak xanaabila yi riwaaya boobu loolu yi ñu waxit ñoom moom la ibnu xaasim net li mook waa misra jële ko ci imam malik jële nañ ci moom mu wax ni bu fekkee sax na ne weer wi feeñ na ci dëkk sàngam wér nañ feeñ na fa ña wóorutoon ci bis boobu war nañoo fay seen bis boobu ndax koor del na war ñoom ñëpp kon day mel ni ñetti ngir yi mooy ngirum imam ahmad ak ngirum abu hanifa ak ngirum imam malik ci riwaaye bi ibnu xaasim andi foofu dëppoo nañ ñoom ñëpp ci ni weer wi fu mu feeñee ci adduna bi ñëpp dañu war a warndu mu des Shaafi'i imaam Shaafi'i radiyallahu anhu ñoom liñ jàpp mooy bu feeñee ci ab béréb ña jege béréb booba mën nañoo ànd ak ñoom woor waaye ñi leen sori seen yoon nekku ci ku ci ne rek ci ñooñu am nga dalil léegi riwaaye boobu imaam Shaafi'i sukkandiku nag day mel ni Malik ci beneen riwaaye ñaareelam bi te waa Madina sukkandiku ci te ku ñuy wax Ibnu Majishun ak al-Mughira ñi bokk ci ànd imaam Malik ñoom foofu lañ nekk ñoom dañoo wax ni weer wi bu feeñee ci barab ñooñu la concerné waaye ña fa jegewul ñooñu seen yoon nekku ci kon léegi loolu lu ma tax xam la muy imaam Malik kon ñaari riwaay la ci am riwaay bi Ibnu Xaasim andi ak misri yoon yi ñoom dañoo dëppoo ak les xanaabila yi ak xanafiye yi nekk muy ni fenn fu ñu fa gis ñëpp a war a wor beneen riwaayam bi nga xamante ne waa Madina dañoo ko nettali te Ibnu Majishun ci loolu la jàpp ak al-Mughira ñooñu dañoo wax ni ñoom imaam Malik kat lañ dégg ci moom mooy bu feeñee fii ñooñu mu feeñal la concerne waaye ña leen sori seen yoon nekku ci imaam Shaafi'i yi moom ni fi mu feeñ ak ña leen jege mën nañoo bokk woor waaye ña leen sori seen yoon nekku ci kon loolu mooy li boroom xam-xam yi wax ci wuuteeg fenkte jant bi ñoo ñuy wax yéen ni bu weer wi xasee feeñ ak fa mu mën a feeñ ñëpp dañoo war a wor amul jege amul sore dañoo sukkandiku rek ci hadis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ma wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi na ngeen dog bu ngeen ko gisee na ngeen woor bu ngeen ko gisee na ngeen dogit bu ngeen ko gisee ñu wax nag léegi kàddu yooyu yonante bi wax muy bu ngeen ko gisee woor leen day tegtale waru koor ci mboolem jullit yi ci buñ ko gisee rek léegi nag dañ ko itlaax te lépp loo xam dañ ko itlaax te mooy dañ ko boyal wax cëpp juñ boyal dañ koy bàyyee ca noonu mu boye woon mbooloo daal buñ ko gisee ba ñenn nag ñu nangu ñëpp dañ cee war a dëppoo am ay duñ ci war a xaajale di ko xaajale nag naan jegee nañu ak sore nañ loolu moom kooko xaajale yëpp amoo ci tegtal bu leer bu jóge ci yenn sax ñoom daal xadis boobu kon ci lañ sukkandiku ba tax ñu ne weer wi bu feeñee fenn ñëpp dañoo war a wor léegi nag Shaafi'iyatu yi wax ne waa imam Shaafi'i ñoom ñi wax ne ñoog ña leen jege ñoo moom weer wi waaye ña leen sori seen yoon nekk ci ana fu ñu sukkandiku ana fu ñu ko tegtaloo ñoom ñooñu ñu ngi tegtaloo ci hadiisu ku ñu wax Kurayb moomu dafa wax ni Ummul Fadli daf maa yónni woon ca Muawiya ca Saam nee na ba ma ñëwee Saam ba fajal ko itte ji ma yónni woon ba noppi weeru koor teroo ma foofa boobu maa ngi Saam ma gis ko man guddig aljuma alxames ca guddi bët seddi aljuma guddig aljuma ca laa ko gis bi ma ñëwee Madina ci mujjug weer wi Abdullah ibnu Abbas laaj ma wax ba tudd terutali ni ma yéen kañ ngeen gis terutali nee na ma ne ko ñun guddig aljuma lañ ko gis nee na ibnu Abbas ni ma yow yaa ko gis nee na ma ne ko man mi maa ko gis nit ñi gis nañu ko woor nañu Muawiya sax woor na léegi nee na ibnu Abbas ni ko ay nun guddig gaawu lañu ko gis kon dañuy continuer di woor ba ñuy matal fanweer mbaa ñu gis ko nee na ma ne ko waaye xanaa war ngaa mën a doyloo gisug Muawiya ak koram nee na mun ma déedéet ndax lii lanu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digal nii lanu ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam digale léegi kon waxi ibnu Abbas jooju tegtale ni moom
sukkandiku wut ci waa saam gu ko gis ñoom ñu nekk Madina mu mel ni kon bu ko ñee gisee ñoom la concerné waaye ñii ko gisu si ne nekk yu kon imam Shafii yu ci hadis bii ci la sukkandiku léegi ñële it sukkandiku ci hadis bi kon mu ngi noonu bu loolu jàllee kon njariñi koor dafa bari ay njariñ lool ci wàllu madda te mooy matériel ak wàllu ruu ku ne sa jëmmi bopp koor am na ci njariñ sa ruu it noonu ba ci jëkk ci wàllug li muy jariñ ci ruu mooy koor ak jaamu yàlla la goo xam ni jullit bu ko def yàlla fay la ci koor mbir la moo xam ni mën na ci amee ngërëmul yàlla koor jaamu yàlla goo xam ni jëf ko dana dugal nit aljanna koor ñaareelu njariñ yi lañ ci mën a wax mooy koor dafay far ay bàkkaari at ndax am na hadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni koor ba weeru kooraat day far li nekk ci diggante bi ci ay bàkkaar koor dafay dëggal ak ragal yàlla ndax sunu borom bi muy digle koor dañu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon ragal yàlla giñ soxla ci nit ki te ragal yàlla mooy lan mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi koor da ciy dimbale nit ki ngir mu mën a topp ndigal yàlla ak mën a bàyyi yi ko suñu borom doon tere koor ba tey nit dana ci entraîné woo ci mën a muñ dana ci jàngee ak mën a muñ loolu ba tey ndax bi nga xiifee te sañoo lekk mar te sañoo naan léegi ñàkk googu nga ko ñàkk sañ ba noppi muñ ko ba waxtu wa jot nga doon ko def kon day mel ni dafay entraîné nit ki ci mu mën a muñ koor ba tey dafay jàngal jullit bi al amaana te mooy di bàyyee xel yàlla léegi bi nga wéetee xiif nga mar nga kenn gisu la ku dul yàlla te lekkoo nanoo loolu kon day mel ni yëg-yëgu ni yàlla mi ngi may gis fu ma nekk ab jullit mi ngi koy jàngee ci koor day jàngale waate loolu kon day mel ni ndax bi mu xamee ni kenn gisu ku dul yàlla ba noppi teewul mu bañ a lekk bañ a naan rek loolu kon am jàngale ci nu ñuy yëge yàlla ci jamono bu ne koor ba tey dafay dëgëral nammeelug nit ki ak di daas ak dogoom day tax nit ki amuk dogo koor dafay sellal am xel day tax nit ki bu fekkee ni am xelam daa xawoon a fat lu ci ëpp ñaare buy woor di yëg ubbi ko xel lu lépp ci njëriñi koor la bokk koor day jàngal nit ki nu ñuy organiser ay mbir ndax forcé gi mu lay forcé ci mu am heure bu fixe boo xam ne ci ngay sañ a lekk loolu rek boo ci jógee war ngaa mën a jàngate ci koor ni àdduna lépp dañ ko war a fixé dañ ko war a programmer nga xam ni lu ci ne ak heure am lekk doo capti lekk fu mu la neexee waaye day am heure yooyu lekk ak heure yooyu nelaw ak heure yooyu jàng ak heure yooyu waxtaan heure yooyu jaxasoo ak nit ñi heure yooyu gëstu xam-xam yooyu yëpp nii lu ci ne nit ki dafa war a fexe ba organiser ko teg ko ci aw yoon léegi ndax suñu borom lépp daf ko organiser lépp daf ko programme léegi it jullit bi dana jànge programme ci weeru koor ba tey dana yëgloo jullit bi bennoo gi jullit yi bennoo ngir jullit bi nekk fii ci Afrique jullit ba nekk ci Europe ba nekk ci Asie ba nekk ci Australie ba am nekk Amérique jullit yëpp bu weer wi teroo ñuy woorandoo ñu xam ni fu ab jullit nekk ñu ngi ci biir weeru koor loolu kon danañ ci yéege bennoog jullit yi boo fee ñu gën a góorgóorlu ci benn la seen bopp ci biir loolu xam ne yàlla ak bennoo la bëgg ci ñoom ci góorgóorlu seen kem kàttan koor ba tey dafay jeqi yëg-yëgu yërmande ak mbokk ci diggante doomu aadama yi waaw ndax bu dee fecce ci Tuubaa dañ koy dund bu baax dañuy dund bu baax léegi kenn ku ne xool sa mbokk moo war a jox suukar keeseet ku mu ko war a jox keeseet ku mu ko war a jox daanaka dañ koy jox jëlaate di ko jox jëlaate ba kër sa kilifa koo dem mën ngaa fekk ñu dajale defal lu bëree bëri ci suukari koor waaye moom itam noonu la koy séddalewaat ba am na ci ñoo xam sax dañuy jëndaat suukar di ko dolli ci suukar yi ñu leen joxoon ngir joxe ko mu mel ni kon day jeqi yërmande ak mbokkoo ci biir jullit yi da ciy feeñ lool. naka noonu lu ne dafa aje ab noflaay lu ne dañuy soxla ci moom noppalu suñu borom daf ko bindaale doomu aadama mu bokk ci li koy joxaat
énergie pour mu mën a gën a jàllat léegi ak bàq comme mooy jël ñam wi di ko téye di ko partage di ko nangam léegi loolu jamono bu mu ni tekk nopp lu tuuti dara bañatee sonn day am solo ci moom ba tax na koor day mel ni ab noflaay la ci baax gi waaye nag noonu la mën a indilee nit ki wér-gu-yaram it nag ndax lu ëpp ci ak wéradi la woykat ba wax rek fa inna daa akthara ma taraahu yakunu min at-taami aw ash-sharaabi woykat bi dafa wax ne jàngoro lu ëpp foo ko gis rek ci ak lekk la bàyyi ko mbaam bàyyi ko ci ak naan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni soomu tasixo woor leen kon da ngeen wér da ngeen am wér mu mel ni woor mooy jihaad ji gën a mage ci ku bëgg a jihaad ak bakkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yéen mboolem xale yu góor yi ku ci mën a denc na denc ku ko ci mënul dénk naa ko koor ndax koor googu ab jumtukaay lay doon ab fegu ab pakk lay doon bu koy fegal yu bare fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaun ramadan nag bari nañ ngeen ne lool la ci jëkk mooy sangub weer yi tabaraani yi nettali na ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sayyidu shuhuri shahru ramadan sangub weer yi mooy weeru koor wa sayyidul ayaami yawmul jumaa sangub bés yi it mooy bisu àjjuma naka noonu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ñi buñ xamoon li nekk ci weeru koor de kon danañu mébét weeru koor mat at kon dañuy bëgg sax mu mat at ci benn rewaay ba tey ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni weeru koor a ngi di weeru barke dikkal na leen yàlla dana leen ci ñëwal dana ci wàcce yërmandeem di ci sippi ay ñaawteef di ci wuyu seenu ñaan yàlla day xool jëkkante gi ngeen di jëkkante ci def lu baax muy puukare woonteeg malaaka yi ci yéen kon nag fexe leen ba woon yàlla ci seen bopp lu baax daan leen kataxee di dëgg day mooy ki nga xam ni xañ nañu ko yërmande yàlla ci weeru koor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw mimbar bi war a xutba daal di jekki-jekki ne amiin toogaat tuuti ni waat amiin toogaat tuuti ni waat amiin bu mu ñett yoon bañ ko laajee lu tax mu wax ñetti amiin yooyu mu ne bi ma yéegee ci kaw mimbar bi la ma jibril ñëwal ni ma képp koo xam ni dugg na weeru koor ba génn jéggaluwul yàlla ba mu jéggal ko ba tax muy dee di tàbbi sawar de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem nee na ko amin muy weeru koor occasion la boo xam ni bu ci nit jéggaloo ñu jéggal ko kon nit ki nam def ba weeru koor ñëw ba jàll jéggaluwu ci ba tax muy dee di tàbbi sawar kooku ñàkk tawfeex da ko mënta weesu moo tax Jibril ñaan ni ki def loolu de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem nee na ko amin ñaareelu occasion bi mu wax ni mu ni ma képp koo xam tuddees na la fi moom julliwut ci yow ba tax muy dee di tàbbi sawar de yal na ko yàlla sori yërmande ma ne ko amin ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow moo dañoo bàyyi koo xam ni te bépp jullit boo xam ni tudd nañu yonent bi ci sa wet nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam loolee dana nekk wiqaaya dana nekk ak fekk goo xam ne suñu borom dana la ci fegal sawara kon ñàkk taw fex weesuwul saa buñ tuddee yonent bi nga ni cell ba tax ngay dee di tàbbi sawara Jibril noonu la ñaan ñetteel bi mu ni daf maa wax ni ma képp koo xam ni fekk nga sa ñaari wayjur ci kaw suuf mbaa nga fekk fi kenn ci ñoom ak yërmande ak ngërëmul wayjur ni mu yombe amoo dëboo seen ngërëm ba tax ngay dee di tàbbi sawara yal na la yàlla sori yërmande ni man ko amin kon ñetti occasion ko muy fekk sa ñaari wayjur mbaa kenn ci ñoom ci kaw suuf nga fexe ba dab ngërëm boo ko defee nga mucc ci sawara weeru koor boo ko fekkee jéggalu ci yàlla dana la jégal léegi loolu ñaareelu occasion te boobaa da nga mucc ci sawara ñetteel bi mooy saa bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sawet na nga julli ci moom loolu dana nekk luy dox diggante nit ki ak safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni julli juróom diggante julli juróom ak ajuma ba ajuma ak weeru koor ba weeru koor day dañuy far bépp bàkkaar bu dox ci diggante bi bu fekkee nit ki moyta ndiku na bàkkaar yu mag ya mag a mag ba moyta yu mag ya mag a mag ñu ne daan yëpp julli ba julli gii day far gi nekk li nekk diggante mu julli gee far la nekk diggante mu julli gee ca far la nekk te julli far la nekk dox diggante mu julli gee ca weeru koor it noonu
ajjuma ba ajjuma yi noonu kon yooyu saa bu nit ki moytoo bakkaar yu mag ya mag rek yooyu dañuy far bakkaar yu ndaw yi ci digg ci moom. beneen bi hadis bi beneen bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ngeen ne léegi weeru koor ni képp koo xam taxaw na weeru koor ngir ngëm ak sàkkub yool de yàlla dana ko jéggal la jiitu woon ci ay bakkaaram. am na benn hadis boo xam ne yonente bi jeex ne kullu amali bi aadama lahu mu ni jëfe doomu aadama nit ki doomu aadama lu mu jëf rek yàlla dana ko fay te danañ ko fulal benn yiw bu mu def danañ ko ci fay lu mat fukk mën nañ koo fay sax ba juróom-ñaar téeméeri yiw ba ci yeneen ful yoo xam ne sax tuddaale wuñ ko waaye nee na yàlla ne déedéet koor de bokku ci koor moom man mii maa ko doomu aadama moomu ko maa koy fay ndax bàyyi na bànneexam bàyyi aw ñamam ngir man kon koor jëfam yépp moo ko moom waaye koor man maa ko kon koor suñu borom moo ko mooma del boppam. mu wax ni aji woor ji dana am ñaari mbégte fa muy doge ak fa mu dajeeg borom ndax buy dog dana am mbégte waaye bu dajeeg borom mi dana am mbégte. yonente bi wax ni xetu gimiñu aji woor de moo gën a neex xet fa yàlla moo gën a neex fa yàlla xetu laj ko lañ bi ñuy wax misk. nit ki woor ba ginnaaw digg bëccëg jëm timis nga xam ne gimiñam day soppiku mu ni xet googu de moo dàqal yàlla xetu misk. jël nañ ci Salmaan radiyallahu anhu moo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf na masa xutba ci mujjug bés bi mujj ci weeru baraxlu ni nu yéen nit ñi am na weeru màgg woo xam ne jege na leen muy weeru barkeel muy weer woo xam ni ak guddee nga ca goo xam ni moo gën junni weer la woo xam ni yàlla def na ku ko woor ak wooram farata la taxaw guddi ya di ak coobarew weer la woo xam ni ku ci def benn jikko bu baax benn jëf bu baax wenn yiw ku ci def danga mel ni ku jëf farata ci ludul weeru koor benn farata ci biir weeru koor nag ku ko def danga mel ni ku joxe juróom-ñaar fukki farata ci ludul weeru koor. weer la woo xam ne njëlbeen gi yërmande la digg bi njëggalu yàlla mujj gi it ak gore la ci safara. mu wax ni képp ku ci màndal aji woor sun borom dana ko màndal ci samab déeg naan goo xam ni du marati ba bu muy tàbbi aljanna muy fekk ko wooroon nga fexe ba màndal ko ci bis bi nga fexe ba màndal ko bu dogee nga jox ko lu naan sun borom dana la màndal ci déegu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha radiyallahu anha wax na ni yonente bi daan def bu fukki fan yi mujj ci weeru koor duggsee mu dundal guddi yi yee ak njabootam takkaat ak laxasaayam mais sax ak ñéegi lañ ko firee waaye mi ngi ci jublu day beru jigéen ñi dootu jaxasoote ak ñoom ci diiru fukki fan yu mujj yooyu ci weeru koor yi gën a taral ak jàmmale Imam Ahmad wax na ci ab riwaayam ni yonente bi daana farlu ci fukki fan yi mujj ci weeru koor noo xam nu mu dul farloo ci yenn yudul mu mani noonu it la ko Sëriñ Tuubaa daan dundale radiyallahu anhu bu weeru koor masaan dugg si maanaam dafay ubbiku ànd ak mbégte lool mel ni kuy teeru gan gi gën a fonk ci gan te it noonu la ko jàppe mooy ngeen ji gan ci moom ndax am na xasida gu mu taalif tàmbale ku ci xayru dafi ata mas na maa dégg Sëriñ Abdul Ahad muy wax ni weeru koor wi sëriñ be woor te ca njëlbeen nga mu def xasida yaa xayra dayfin ata gàttandoo ko ba muy jeex mu def xasida yaasal bushaaraati gunge ko wax na ni weer woowee woor na ko ba mu jeex fépp ñam duggul ci gémmiñam léegi yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi mu yaatal ganu googu muy weeru koor yow ngeen ji gan gi dikk ànd ak mbégte ànd ak ay xéewal maa ngi lay wax ahlan wa sahlan maa ngi lay wax ni la tarxiban maa ngi lay yaatal goo xam ni amut ab lim ba mu demee ba ca mujj ga mu ne ko yaasal bushaaraati bil ayaati wa suwar yow mii di borom mbégte yi yow mii di borom aaya yi yow mii di borom saar yi lishhad bi kaw ni yaa abdal muhsin suwari maa ngi lay seereloo nekk gu ma nekk di jaamu yàlla mii rafetal bind yi xanaa loolu lii la sëñ Bay Jaxate wax ni kooray njariñ moo di aw yiw waaye kenn du ko muñ ku dul ku gëm yàlla gëm yonen ba siinu ca pay daal ni façon nañu di sellal faw kay rafetal
ba xëy matal dese koo baaki gileem ak ñay waaye nag koor dëgg nag tekkiwul rek ñàkk lekk ak ñàkk naan sëriñ bi wax na ne fa sawmu as-sawmu an yasuuma kullu udwi woor mooy sa cër yépp na woor han kulli ma yufdi fatan lissawi ci lépp lu yóbbu nit ki ci njoomti rek da nga koy moytu muy wax muy jëf muy dox muy lépp loo xamante ni day yóbbu nit ki ci lu dul noona mu téye ca boppam loolu mu bokk na ci koor waaye tekkiwul rek ñàkk lekk naan loolu tax mu ni is rubba saa'imin mahal jamaaha laysa lahu fihi siwal majaaha mu ni koor nit mën naa woor ànd ak mbooloo te kooram googu du ci amee dul ab xiif waxit ni bu doog jotee it waxuñ nag nga dem lekk lu ëpp naan lu ëpp ba dootal dara lu nelaw wa baaduhum yaakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta saari maanaam nit ñoo xam ne bu ñu demee ba bay dog mbaa ñuy xëddee dañuy lekk mel ni nag wi lekk xataa yasiira batnuhu saqiila ba day mujj biir bi dis gan fii fasaara qalbuhu mashghuula an dikri rabbihi day mujj xolam sax dootu xalaatati yàlla day soxla wala leneen lu dul yàlla waaye dañ sa siyaam ànd ak muy woote koor wa huwa laa yahwi fatilan fi qiyaam waaye nee na kooku lu toll ni fatil di du ko làq ci kooram kooku bis penc ci ngir lekk ba rek naan man ba sa xel nekk ci leneen lu tudd yàlla mu doos diggante ak tudd yàlla loolu nee na du yëfi jullit bu xam ak jullit te seetal ko koor am na ay xew-xew yu am solo yu ci xew ba ci ëpp solo mooy ci la wàcc guddi ci genn guddi ci guddi weeru koor ci la alquran wàcc inna anzalnaahu fii laylatin mubaraka lu suñu borom wax ci alquran inna anzalnaahu fii laylatil xadri kon alquran mooy événement bi gën a rëy ci bu xew ci biir weer wi naka noonu xare badar bi nga xam ne ci la suñu borom xaajale diggante dëgg ak i caaxaan ci biir bisu ajjuma la xewoon di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi bi gàddaay gi atum ñaareel mi ci gàddaay gi ci biir weeru koor ca fukki fan ya ak juróom-ñaar ci la xare badar boobu xewoon fatxu Makka ba tey ci biir weeru koor la xew ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bisu aljumaa ñaar fukki fan wala ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor ci la jógee ci la doon fatxu Makka ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi fatxu googu nag bi mu ko fatxoo nag ci la desiiti xërëm ya desoon ci kaaba ga ca la jeexa nag ci lañ màbbee xërëm yépp nag ma waroon kaaba gi kon événement la bu rëy boo xam ne ci biir weeru koor la xewe woon moom fatxu Makka maalakatul xaadisiya ab xew-xew la boo xam ne moom itam jamono Umar ibn Xattaab la woon léegi mu doon xew-xew bu am solo boo xam ne ci la ñu ubbee xaadisiya googu ak maalakatul Buwayb yëpp ci biir weeru koor la xewoon naka noonu ci biir weeru koor ci la islam tasaaroo ca Yaman ci biir weeru koor ci la Xaalid ibnul Walid mabbu néeg ba nga xam ni ca lañ daan jaamoo xiram bu ñuy wax al-Uzza ca an-Naxla ci biir weeru koor la ko Xaalid ibn Walid mabbu ci biir weeru koor ci la délégation Saqiif ñëwee ci yonent bi jóge Taif ci atum juróom-ñeenteel mi kon loolu lenn la ci xew-xew yi xewoon ci biir weeru koor kon loolu mooy li nu waajaloon ngir participer ko ci njëlbéenu weer wi fàttaliwaat nit ñi wa zakkir ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan wa zakkir fa inna dikra tanfaul muminin da ngay fàttali ndax fàttali dana jëriñ jullit yi kon fàttali ko lañ jubloon di ñaan yàlla mu defal nu ak dégg ak topp di ñaan yàlla mu nangul nu suñuy jëf te fële nu ko laaxal nu ko fa yàq yëgul di ñaan yàlla mu nangul nu lépp te fekkee loonu ko ay ati at ànd ak wér guñ ko mën di defe ànd ak sellal ànd ak yéeneenteelu rafet jullit yi mu dëppali seeni xol benn leen ba seen teraanga ja ñu njëkkoon a mën a desuwaat ci seen loxo wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu مسارقتي ناكيا كل قرور فضري
ولا اللعين لمدبرا وسعرها فدبرا ولسواي أدبرا بكيده والحدر ولا لخير كل من بارسني في الثمن وخاد للباقي الأمن مع السفاء الخضر لم ينصرك كالكلي وليس ينو إفكلي بمنطقي لا ثكلي في عزمتي من كالضري